rahmaani rahiim wasalaatu wasalaam asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñoo ngi sant yàlla bu baax ñëw fii di leen fàttali Magal Darou Gaye maa ngi woote nag ci association ànd defar Darou Gaye di woo membre yi ñëpp dañuy tàmbalee woote bi ci waa Touba di woo waa Darou Mouhty immigré yi Dame Gaye moo leen fi teewal mi ngi fii ñoo ngi woo fépp ci monde bi yëpp rek fu immigré nekk dëkk Darou Gaye ñoo ngi lay woo ci turu Dame Gaye mi leen fi teewal. maa ngi wootam waa daayira Mafaatihul Bichri Touba Yombal Seye Kolobane Baba Ngom jiite leen Baye Bàcc Gaye mi ngi leen di woo Cheikh Cissé Asilam tam teer maa ngi koy woo ci jàng yi ñoo ngi woo jullit yëpp di woo xarit yi di woo am di jàmm yi comme ni ko Cheikh waxee léegi rek képp koo xam ni waa Darou Gaye dafa am ay nit ñu néew rek ñoo leen fi teewal waaye nag ñoo ngi wooteel képp am relation ak ku dëkk Darou Gaye ñoo ngi lay woo ci tur kooku nga xam ci Darou Gaye ak relation bi nga seq ak moom ñoo ngi koy toog fii di ko wooteel di woo ñëpp di soññee tam képp koo xam tam Darou Gaye nga dëkk moom yow priorité loo mën a jàpp bis bi defe naa ni dara ëpp lu ko solo ci sunu dund kon ñoo ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla yóbbuñu ci jàmm nu def ko ni ñu ko daan defee mu gën a rafet ak ni ñu ko def yëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu